man ko Seydina Mohamed expliqué ma tuuti ci histoire am mu ni ma demoon na ba nga xamante ne nii ni ma xeer yeeg lépp di lox ni bu ko neexee léegi mu alak ñii ñëpp di ko def lu ñaaw. nee na suñu borom nee na bis boobu suñu borom sax dafa mer mu ni Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ki bëri gën di mbindéef bu ko neexoon tay bu nee yàlla ñi alak leen mu alak ñëpp. nee na mu ni baal na leen ba pare layoo leen. moo tax am na dëkk yoo xamante ni à travers international je sais pas Iran ou bien yenn dëkk la bugguma ko di wax ci live ba keroog ñuy sangoo suuf seen dëkk du am jàmm parce que direetu Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam dafa toqoon moo tax duñu am jàmm. moo tax des fois nit ki bu mu zaayiree de toro ci biti ñu jël ko rek def ko benn morceau ku mu neex yéeg ku mu neex tooñ nga jékki-jékki yow ngay def ay nga jékki yow di nekk ci ay jafe-jafe mais gersul nga xool ki nga tooñ. am na ñoo xamante ni kenn du leen laal et man j'en fais partie man dafa ma leer ni waaye suñu borom dama cee bokk. daf may dal ba dal ma ci relation man dama fee nekkaloon chaque instant ki ñu taxaw di wax naan xaw ma lan mais arrêtez. man danga may wor sax doo nekkati ci jàmm man damaa dema ma ni man suñu borom dama koy ruus a ñaanati ni ko lii ni man naqaree yàlla nga ma ko fajal parce que lu ma ko wax mu defal ma ko suñu borom lu ma ko wax mu defalal ma ko. moo tax duma ni wàlliwu laa de waaye nañ tey ci man te maandu ci man de parce que man kafak foog reetaan rek def lu baax wax lu baax ëmb lu ma dara sama xol bi nit bu ma neexoon ñu baari lu ma def duma bal kenn ñëpp lay topp waaye dama jéggal ñëpp ba pare yàlla nag teg ma nag ci kaw ñi ma tooñoon ñëpp di nekk ci gàllankoor situation mettit jafe-jafe xat-xat lëndëm yàqu-yàqu ba ma teg sama bët. moo tax nañ arrêté tooñ xol rek doy na gàllaaj sa maam dama koy wax mu ni ma yow danga neex maa sa ni ma yow sa xol bu set bi doy na gàllaaj ni ma yow sa xol bu set bi doyul gàllaaj yow li la nit di def li la nit di wax boo paree mel ni du yow nga ka fooree ni bàyyi naa koog yàlla. En tout cas c'est le moment ou jamais ngeen jéem a changer li nga xamante ni moo di comportement ñenn ñi koy def surtout parce que fekk góor gu set wecc rek daal di toog nga àttana tooxaw jël ay vidéo yu nga xamante ni nii vidéo yooyu moo taxoon procureur autosaisir ci siman ba ñu dugal ma kaso te état bi ma doon dugalee kaso temps boobu dama feebar du man déjà nga xamante ni li ma gën a sauver sax sama kiiwu santé bi ci la bokk. parce que bi sama avocat yi lii dañ ni lii xalaatuñu ci àddina nit sax di la fi téye de midi à 14h sama médecin carrément expliqué leen cas critique ngeen téye parce que boobu imagine toi man boobu mënu ma woon lekk ay ceeb dama doon am ay constipation sévère yoo xamante ni daf may daaneel ay 6 jours duma dem toilette wala bu may dem toilette dañ may débouché mais on est waxtaan on est ensemble dañuy waxtaan may naan garab every day every night ak situation ak man hygiène de vie bi ma am ak bokkul ak beneen hygiène de vie boo demee feneen bien vrai dafa bokk ci sama destin léegi yooyu yëpp daal di jàll fii léegi ba yàlla suturaal ma seddal lépp ba mu sedd les mêmes personnes bien vrai que ni mi ngi ci showbiz bi pour parce que dama ko showbiz man jàppee ma sama bopp artiste comme nit ñi ni ñu fuuyee réew bew arrogant yëg seen bopp non man je suis pas ce cas man tout le monde ñëpp a xam ne je suis très naturel même xam nga mais manipuler détruire ay vie wu nit di manipuler di yàq ay gor di manipuler
ah mais yàlla am na de yàlla am na de en tout cas te sunu borom nee na ku li nafsin saa yi xatin mawti ku la yaamana naa faa nee na bakkan bu mu sa ñam dund ci àdduna bis dina jot bakkan bi daal di ñam dee moo xam mu guddi moo xam mu bëccëg moo xool mu nawar moo xam mu nawet moo xam nu mu lay fekkee la yóbbee man daf ma leeral yàlla ni bis bu ma dee bettoon du ma rus parce que lu mu metti rek li yàlla santaane maa ngi koy def maa ngi julli ku ma tane maa ngi lay dimbali ci sutura te yàlla tax maa ngi yërëm li nga xamante ni moom moo di jaamam yi maa ngi ñeewantal li nga xamante ni moom moo di jaamam yi maa ngi def le maximum même pour bañ a tooñ li nga xamante ni moom moo di sama borom mais toujours benn nit ñuy acharné wu ci moom c'est grave rawatina koo xamante ni yow dalay leer ni yow kii acharné wu ci yow kooku dee la gën a jege ko dund parce que fii ku fi làq 60 ans dee moom nga gën a jege ko dund mais xalaatul ci dee xalaatul circonstances yi ko mën a fekk avant muy dugg ci biir bàmmeel parce que sunu borom boo nekkee ci àdduna ne la neexee bala ngaa dee billahi wallahi dina la zàbbi la situation teg la tolof teg la tële teg la lépp daraay àddina jaru ko moo xam muy matériel moo xam muy buzz moo xam muy succès moo xam dara jaru ko fi ci Momy Seck rek doy na misaal Momy Seck tey jii am na tous les opportunités fuuy mel nu ko neex waaye ak a yaru sa yaram day daw Momy boo ko fekkee këram nit ku simple yaay faal ki daw ci njaboot tee jëkkëram sëy ba jeex ba ñibbi biir bàmmeel ya 0% defo mennu man kese ma am ak moom vidéo bi mu décédé te man la bëggoon yàlla dogal ko daf may woo ba biir këram d'accord laa koy fekk di ko dajje muy ree bay raam jël ma dugal ma seen TV utal ma liggéey tey fii ma dëkk nii moom ak Coumba Gawlo Seck ñoo tax ma dëkk fii Djily Mbaye bii ça fait 5 ans maa ngi fi ñooñu mënoon mel nu leen neex dama ko doon wax naan ko bàyyi ko Papa Thione di sa bàyyi bu la neex laaj ku jaaga di sa yaay lu la neex laaj Séeri Bougane Gueye lu la neex laaj ma ni ko nga yarul loolu ànd ak dignité moo tax ñu war a fuy ñu war a réew ñu il faut on arrêter parce que tey ji ambiance yi ñuy def dàq ñu ma ko xuloo dàq ñu ma ko man déjà ku ma xulool génne la challenge ku ma xulool ci àddina tuuti xoolal de midi à 14h ne cherche même pas vite fait ma duut la benn challenge boo xam te ne da ngay tarmat wàcc karo yi parce que communication ci laa mën ci laay dox moo tax ñu jël ma ay animation jël ay grande émission ma koy animer et tout may publicité partout au monde on se dise la vérité Chine dama fay ne ma neexee sama argent de poche sama xaalis ma yóbbu Chine su ma neexoon bàyyi ko Sénégal Chine amul cargo bu may taxaw te fay ñu ma 500 000 CFA ci xaalisu arena bi plus de ñaata cargo laay publicité sa yaram day daw ci 10 jours maximum ma fay def lu mu dee même bu dee 0 million naa ko liggéey te Chine nee naa ko ngay doog a commencé commerce 0 million sa ëpp na fa Chine lépp fa yomb ñetti qualité la bu baax baa ngi nii bu yema mbay baa ngi nii bu bon baa ngi nii xoolal booy jël te léppay ndroo nga ñëwee yàlla jël bu bon ba ni bu baax bi la rëy làmmiñ jaayee ko sa làmmiñ nit ki sol ko benn yoon affaire yàqu on se dise la vérité mais il faut que on retape les cœurs retapons les cœurs defar leen seen xol yi àdduna benn mbir boo xamante ni gis nga bu yàqoo jëmu doomu aadama bi yëpp yàqu na mooy xol la foi du moom xamaloo foi nu koy waxee mais en tout cas retaper leen xol yi ñu delloo li nga xamante ni moom moo di kaset yi ñu xool sunu réew mii di Sénégal ñun li ñu am kenn amu ko tey dama romb jumaa Tuubaa ji xool dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha tëdd nga xamante ni wàlliwu kaamil moo tëdd foofu soo taxawee biir jàmmalaay gii wala nga taxaw tubaari kàlla biir Cambérène bii nga xam ne ay wàlliwu kaamil ñoo fi tëdd ñii xanaa xamoo ñoom la yàlla ruus moom moo tax ba tey alagul li nga xamante ni moo di Sénégal nga xool dëkk bi nu méttee ay père de famille daw location
daw lekk daw naan tout est cher ici. ñu ci bari ñàkk espoir, ñu ci bari am déception générale même. réew mi nekk dans la catastrophe xooluñu loolu yëpp toujours ñu ngi xool nu ñu dalalantee nit ñi do taf ci bii ni ci rajax. Des histoires toujours, des problèmes toujours. Pour quelle raison? Pour quelle raison? moo tax duma la tontu maa la gënoon a mën a tontu wax la luy tàkk te du fay barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké te ça me va au honneur, mais je le ferai pas parce que dooma tojal. Tu es une vieillarde, je suis pas comme toi. Moi, je suis né magnifique et je mourrai magnifique. Toi, tu es né moche, sale, et tu mourras moche et sale. duñu benn quand même. koo xam te ni man gisuma sa doom gisuma sa jëkkër Europe ak nu mu mel, le temps passe vite fait nga mën a privilégier sa bopp. Déjà man duma leen ko nëbb. bi mu commencé dès maintenant le jeudi dama dem ma bu dóoraat ko plainte nekkate moom cette vieillard moo ëpp ñëpp plainte nekkate day diffamer nit ñi ci wàllu politique bi di saaga nit ñi et tout te yow ñooñu ngay nekk di saaga ñooñu saagaloowuñ la ndax ñooñu bu la doon saagaloo tey ñun ñi nekk Sénégal ku fi saaga bu ngay dox sa soxla waaye boo fi saagaa nii doo fi nelaw doo nelawee sa kër kon tu arrêtes mami danga tardé sa vie neexul lii du vie lii c'est pas une vie lii du vie lii du vie tu souffres de l'intérieur dee gën la jege nga waroon di def tout votre possible temps bi ngay def ci TikTok bi yëpp nga téye sa kurus wax ay asbunallahu julli ci sang-sang yi alayhi salaatu wassalaam jéem a sax sa làmmiñ bii ci laa ilaha illallah turu yàlla sëgëm man xale bu ndaw bii sax man maay taxaw di wéet ak suñu borom di toog di wéetal suñu borom te xam ni sama biir bàmmeel bis dina ñëw ñu takk ma ba ma dëgër ñu ne Massamba Gueye fils de nan ak nan né le 4e mois 91 mu dee la tak mun ta ñàkk day am chaque jour nga jiital loolu li nga xamante ni moo di sa kanam mi nga bëgg a jël àdduna bu ñàkk solo bii àdduna bu ñàkk solo bii àdduna bu mën a wor bii àdduna bu nga xamante ni lu la may dina ko nangu nga attana taxaw à ton âge t'es pas honte tu n'es pas honte man xoolal sama mag bi yor sama doom ji sa yaram day daw kooku daa jaamu yàlla ba sa yaram day daw ndax loo wax rek mu ni bis dina ñëw ñun ñëpp kenn du fi des te sa njaboot gi xirtal leen ci li nga xamante ni moom moo di diine na sunu borom moo ko wax boo ma téyelee li nga xamante ni moo di boo ma joxee li nga xamante ni moo di sa ndaw ma téyel la sa mag parce que joxoo woon yàlla li nga xamante ni fa tubaari kàlla moom moo di sa ndaw moo tax téyelu la sa mag c'est pour cela nga ne ci TikTok bi sa moroomu sët yi sa moroomu doom yi tout le monde ñëpp la dépassé ñëpp lay xas ñëpp la yab ñëpp la xeeb ñëpp la bañ tey xoolal tey cuubu takk bii mu def photo yi jàmbat bu mu toog dina ko yàq bu mu toog ci sées bu weex ku mu romb dina la tamponné cachel la parce que fépp ay yëpp def loos bu gudd mel ni tànku lal di fecc mel ni góor jigéen ñu simb yi c'est du jamais vu à son âge c'est de la honte mais vraiment c'est de la honte man dama toog ma ni non c'est de la honte xoola man xale bu ndaw bi ci 3 heures du matin laa gëj a nelaw ba tey bi ma jógee ba sell jàppal la jullit la laa toog di wér ba 5 heures chauffeur bi ñëw ma jàll dugg jumaay Tuubaa julli ñaan dem sama kër sëriñ gis ko ñëwaat xam nga timis sax jot na man kii duma ko topp maa ngi julli ci en tout cas daal profitoo leen te ngeen xamante ni vie bi daraay àddina daka jarul lu ñaaw ndax bis dina ñëw ñun ñii ñàpp ku ci nekk rek sunu borom dina taxawal diir boo xamante ni ak yow dangay foog ni yow kese la bind ba tax na profitoo leen jaamu yàlla
sax ci njub koo leen mën a dimbali ngeen dimbali ko te yàlla tax bul tooñ mukk sa borom bul tooñ sa moroom te ñu raxas xol yi ngir yàlla il est temps ndax yàq nañ ay gor ba yàq seen àdduna vraiment man duma la tontu tey lii maa la gën a réew lii bu fekkoon ma nekk Europe nga waaye di kon ci may bàyyee jënd waas laay jënd pop bi nga puudaroo teg sol cuub boo nga xamante ni fa tubaari kàlla day saf sàpp ak daakaande def ay mees yoo xamante ni dafay mel ni cari mees toog ñaawal la bëgg a mais du ma ko def te sama julli yi ne fi sama sijaada rafet yi ne fi sama kër gu set gii may jàpp ba sell léegi nga gis ay bal jàpp la dootoo amati jàmm. Ok bisous mes chéris, je vous aime, à ce soir.